dikkati na réew mi day fi mu ne comme délibération baccalauréat le quotidien ne ma déet réew mi kay salle d'attente la gën a niru fi mu ne tribune yéen a kaay naan maan yéen a ngay wax président Macky Sall ngay jëf moom Sall nag fi mu ne mi ngi ci dialogue dilam goo xam ni ci la tëye ñaar le quotidien ne ko dialogue de la woote ci réew mi tëgg ko tribune yéen a kaay naan maan dialogue gi day boo moytul dil moo nekk ci ginnaaw lees waxul goo xam ni Sall nag mi ngi ciy projet am di doxal l'évidence yéen a kaay naan maan dialogue boo xam ni Sall moom rek cay ànd kenn bëggul Sud Quotidien ne ma moom président Macky Sall nee na leen bu ngeen bëggul dialogue yaa xayti mu laa yéena waaye du ngeen nekk candidat 24 heures yéen a kaay naan maan sàllaaw dialogue googee dee boo moytul du am Mimi Touré ngay gàntal moom Mamadou Lamine Diallo ak Ousmane Sonko l'évidence naan maan xanaa déggoo nee naa la Sall day boo moytul moom doo ngay dialogue Vox Populi naan président Macky Sall waxtaan gi mu woote ci réew mi ci noppam tax la daal di tàbbi yéen a kaay bi mel ni ku naan maan woote waa dëgër ndax Sall ma nga naan leen dara nag obligé ma ngir ma def ko dama koo def nag ngir mbir mi nooy mel ni ku leen di yootal naan leen dama bëgguñu waxtaan ci parrainage beeg yeneen l'indépendant yéen a kaay naan man opposition ba nee nan ñoo bañ de moom président Macky Sall ci Vox Populi naan leen ku gedd sa yaay ay yéen a xam Ousmane Sonko ci yéen a kaay bi naan kon jàmm nga woote yow président ak ambiance jàmm joojee ñoo la ko gën a bëgg waaye dafa war a am lu ko jiitu maître Madické Niang naan leen wuy ji leen dialogue wi lépp lu ngeen def ci réew mi lu dul toog ak président Macky Sall wuyu ko ma ne la xaru la gën a nuróol Vox Populi génne kaddu Karim Meïssa Wade Karim mel ni ku naan man su ma neexee sax bañ a wuy ji ndax sama xol bi daal man Daaro Wade dara da caa newul Karim ma nga naan gis ngeen sama xol bi dafa set wecc daal di laab amee lu ma ci kenn lu naqari baal naa ñëpp turbine mel ni ku naan man dama bëgg laaj politicien réewum Sénégal ku ñu yàpp l'indépendant yéene kaay naan man en tout cas waa F24 nee nan dialogue président Macky Sall daal dàquñ ko waaye ngir mu am ñett yi faaw mu am ci réew mi nee na benn lemal sa baaraam président Macky Sall doo doon candidat source aane ko tegal foofu sa baaraam ma xamal la ni Sall day lu koy teree doon candidat ci réew mi dama koo gisul ndorteelug juillet daañu taxawal loo xam ne mooy def seen mobilisation ngir APR am parrainage ci ndorteelu juin bii rek responsable yi nga xam ne ñoo di scann ci parti bi daañu génn ci terrain bi taxawal nag ay délégué ngir fas yéene dajale ay signature ci noonee le président Macky Sall war ni bu xet ci pax ba mu nekkoon nag génn siñ sénégalais yi ne leen candidat la l'indépendant yéene kaay naan monté waa F24 nee na ko boo nekkee candidat bokkunu sab dialogue génnal ne sénégalais yi doo candidat F24 naan kon yow président Macky Sall détenu politique yi nga xam ne jàpp nga leen boo leen génnewul bokkuñu Sud Quotidien naan maan monté président Macky Sall ma nga naan leen détenu politique amul ci réew mi képp ku def ñu jàpp la kay moo am ci réew mi waaye koo xam ni nee nan la niib ndax da nga am foo fare ci politique moo fi amul l'indépendant naan kon waaye xamal ni waa F24 tamit nee ñu faaw nga yaatal géew bi ku bëgg bokk daal di bokk ñu door a toog daal di dialogue ak yow Sud Quotidien naan président Macky Sall day ma nga naan leen bu dee Ousmane Sonko ngeen di waxal politique gu réewum Sénégal taxul kenn am immunité malaanu kiiraay taxul nag yoon bañ a daan kenn képp ku joteeg yoon danga koy lijjanteeg moom Tribune yéene kaay naan maan baar ci ñoom diggante président Macky Sall ak Ousmane Sonko ku ca nar a faagaagal morom mooy laaj bi yéene kaay bi dee média bi naan maan en tout cas coow li moom ak di lii moom léegi mu leer Khalifa Babacar Sall ñi ngi jëm ci amnistie Sall dëggal na ko Karim Meïssa Wade moom CEDEAO ak Nations Unies nee ñu moo ko setal Idrissa Seck nag dil ba nga xam ni moo am ci ñaar ñooñee moo ko fi puloo tas na sëy ba Sud Quotidien naan maan Idrissa Seck day fi mu ne jaxase na carte ga tas na sëy ba nag faaf source a naan kon waaye Sall daf ne ko lépp lu ma la joxoon ci may gu njëkk dellool tey jii moom Idrissa Seck dina delloo conseil économique social ak environnemental Idrissa Seck dina delloo ministère bu Aly Saleh Diop ak ministère bu Yankhoba Diattara te naan homme d'état bu amee ci réewum Sénégal gii man la bés bi le jour jox kaddu président Macky Sall mu ne Idrissa Seck maa ne ko mu able ndax comme candidat la maa ne ko demal nga rek la gis sa candidature bi l'enquête quotidien naan man sëy ba tas nañ ko bal tàkkul sagar xeeñul foofoo neex te naan fi mu ne réew mi maay chefu opposition bi Walf Quotidien naan kon teex ñuy ree noonoo gin bëgg woote ci réew mi gëmloo ko réew mi day matoon na daanaka waaye daal fi mu ne réew mi dañoo ñor xom réew mi Quotidien naan kon moo tax tas nañ waaye réew mi yënguwul l'observateur naan li yëngu mi ngi ci kanam ndax nag Idrissa Seck ñàkk na dëgg la conseil économique social ak environnemental delloo na ko Sall delloo na Sall ñaari ministère yoo xam ne yoroon nañ ko waaye coow la ma nga ci assemblée nationale ndax fi mu ne Idi nag daañu xool mbir mi dëgg la am déet ndax bu roccee ay ministre moom Sall ni tocc majorité ba ñuy wax ne Sall da ko am ci assemblée nationale da koy ñàkk fa yàllaahu critique yéen kaay naan man boobu Sall ma nga toog fa mu toog te naan opposition bi kaay leen fii ñu waxtaan talal loxo yéen kaay bi naan man wooteeg waxtaan gi naxee mbaay la am déet tribune yéen kaay naan man en tout cas F24 moom ña nga teg loo xam ne nee ñu Sall na ci jaar rek lu ko mooy dialogue du am ci réew mi ñetteelu candidature bi ci suuf critique yéen kaay naan kon pourtant président Macky Sall ma nga naan maay seen njiit ba ñaari fan ci weeru avril loolu doyul wax F24 ci tribune yéen kaay naan kon doyul na Sall génn ne duma candidat nii wii nii noo gi ci boppam la réew mi doyal Alioune Tine naan président Macky Sall dama ne loo gën a gaaw yow Sall ngaari lam tooro
Nioro Bourguédé ci xam le ni doo candidat mu gën ci réew mi ndax fi mu ne loolu ci boppam moo mën a andil dal réew mi Dakar Times naan loo mënti dégg ci réewum Sénégal président Macky Sall APR Idrissa Seck réew mi Karim Meïssa Wade parti démocratique sénégalais libéraux yi ci boppam ñoo téye réew mi xoj ko nag ba mu dëgër naj ko Le Soleil yéen kaay naan ci kori gi day imaam yi la ñu wootee lenn la moom moo di waxtaan Direct News naan président Macky Sall xutba na de wax ay réalisation am fëgg dënam te naan kenn ëppalewu ma ko ci réew mi naan juróom-ñaari téeméeri milliards def naa ko ngir dund gi wàññeeku ci réew mi te naan troisième mandat gi nag du yàgg naa ci wax Alioune Tine ci l'info yéen kaay naan lu mu gën a gaaw gën Sall fi mu toll ni réew mi ci boppam nga war a yiwi ci ñetteel bi mandat faaw nga xam ne askan wi bëggul te boo ko defee taalum réew Le Soleil yéen kaay naan luy taal réew mi la imaam yi bañ nee ñu réew mi ci boppam jàmm kolal te jàmm la nar a mujjee imaam Samb bu grande mosquée bu Ndakaaru naan ñi nga xam ne dañ leen faat ci manifester yi buñ faatoo safara lañ jëm ñi nga xam ne nag ñoo bëgg yegg ci nguur gi di jaxase réew mi dëbb réew mi ba mu mel ni suul ak bëjëg ñoom askan wi moo leen warta wóolu Les Échos naan lii la wax imaam bi gaa yi dal ci kawam maar day taali nag ña ngi ko koy wax ci réew mi Tribune yéen kaay naan man du moom rek de fi mu ne ci korik ren gi imaam yi ndaw yi la ñu waxal xamal leen nag seen bopp Tribune yéen kaay jox kàddu Cheikh Naama Aydara xalif bu xaadir yi naan képp koo xam ne attaqué nga sama njaboot man ci boppam maay taxaw sa kanam dal sa kaw Tribune yéen kaay naan man réew mi jaxasoo te Kébémer lu toll ci benn tonne ci laaf yu ndaw yu requin la ñu daal di jàpp xayma ko ci ñeenti téeméer ak fukk ak juróom-ñett ci millions Libération yéen kaay naan man benn commandant boo xam ni ma nga bokk ci bataillon bu musique principale bu forces armées teg nañ ko loxo moom ak yeneen ñaar ñoo xam ni dañ leen fekk ñuy setal xaalis boo xam ni dafa salte lu toll ci benn milliard ci xaalis bu bon lañ leen fekk ci appartement ñu koy setal te sigi coor yéen kaay bi ne ma xale bii amagul ñaari at dañu koo sàcc daal di koy tàbbal ci foos waaye la te neex fi mu ne mooy xale ba faatuwul à tout moment bu dee xale ba wax ja set na dana wax ko jël dana ko tàbbil ca foos ba ndax yàlla def na ci sutura ba ma ngay dund ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm